yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukk ak juróom-ñaareel bi. nu ciy jàngale tey lan mooy àtteb ku lottu ci woor ngir mage wala ngir tawat. am màggat bu fekkee amul kàttanu woor mën naa dog, waaye nag sopp nañu bis bu nekk ci weeru koor gi mu génnee am mudd joxe ko. bu ko neexee mën naa génne lépp joxe ndoo ko benn yoon, maanaam mën naa génne lu toll ci fanweeri mudd joxe ndoo ko benn yoon. naka noonu aji tawat ji nga xam ne ñaari fajkat maanaam ñaari docteur yu xam am paj te nekk jullit ñoo ko seet ba ne ko mënoo wóor, kon moom it loolu mooy àtteem. bu fekkee nag fajkat yi dañu ko tere woor ci bisub tàngaay wala ci bis bu yàgg, maanaam bis boo xam ne dafa gudd te mu mën a fay ci jamonoy seddaay, kon bu boobaa fay moo koy war waaye du leele. kon lii mooy seen jataay yi ñu leen doon waajalal ngir gàttandoo ko koor gi. noo ngi ñaan sunu boroom yeggalenu ak jàmm ci koor gi te may nu wér ak tal bu nu ko mànge, te may nu it nu mën a màng mboolem yiw wu ca nekk te nu fekke ko ay at yu bari. di ñaan sunu boroom nangul nu liggéey bi te nangul leen. di leen jox dig daje ci ayu bis yi nu jëm ngir dikk ak yéen ci lu aju ci muurum koor ak it lu aju ci julli korite. ndeem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.